dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News élection législative anticipée yi yitteel yéenekaay yu bari ci alxamisub tey ji fukki fan ak juróom-ñeent weeru septembre atum 2024 enquête ne yëf yaa ngay bar les choses s'accélèrent booba lépp journal yéegee ñu dogal yu bees yu ministère de l'intérieur jël ak sécurité publique journal bi it yéegal ñu ne disposition code électoral bi soxal parrainage du bokk ci élection législative yi maanaam dañuy dindi parrainage bi président de la république nag sàkku na ñu def ci campagne de communication bu ama am solo Sud Quotidien ne moom kay état baa ngay accélérer cadence bi ñeel élection législative yi booba lépp yéene kaay yégal ñu ne corps électoral bi président convoqué na ko démb it xamle na ne siège député ya nanu koy séddale mooy nanu ko séddale woon ci élection yi nu weesu maanaam benn coppite amu ci waaye l'observateur daa gis aw niir wu tiim élection législative yooyu booba lépp journal ne nu bu nu mayul contentieux pré-électoral dina am maanaam lataa ñoo yegg ca yooyu la élection sax coow dina am la ko waral bokk na ci ñàkk sàmmonteeg délai yi nga xam ne jaaxal nañu baree bari ci langue politique bi ATEL di alliance pour la transparence des élections journal ba ne tànkub xeex lañu taxawee jëm ci kalaame ji cour suprême ngir mu annuler décret président booba journal booba faram fàccee opération électorale yéeg nanu ko nar a doxale gis ne opposition bi daal ci piège la daanu maanaam dëgg sërëx laas ne booba lépp opposition de fukki fan képp la am ngir déposer ay listam ndax dépôt liste yooyu journal bi ne ñaar fukki fan ak juróom-ñetti weeru septembre bii lay commencé waral bés bi la journal la loi du fait accompli journal bi ne opposition moom danoo yeewu rek yem ci yëfi ñun leen nii lay demee booba lépp opposition yéene kaa bi ne amuñu lu ëpp fukki fan ngir déposer seeni liste njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag sàkku na ci ministre de l'intérieur mu ubbi waxtaan ak acteurs politiques yi laas ne xanaa ba mu defee li muy def ba pare moom président journal booba gis ne daa jël charrette yi teg ci kanamu nag yi maanaam les charrues avant les bœufs ndax yéene kaay bi ne ba muy fixé datu élection waxtaanul ak opposition bi ba muy bëgg a tas assemblée nationale waxtaanul ak opposition bi tas ko ba noppi jàpp datu élection wam soog a woote waxtaan le soleil ne waxtaan woowa njiitu réew mi sàkku sax du yem ci acteur politique yi daanu waxtaan itam ak Sénat waxtaan ak organisation société civile bi rawatina ak képp koo xam ne bokk nga ci organisation wu yooyele élection yéene kaay bi ne lii yëpp président ko wax démb ci conseil des ministres wax na fa itam ne nanu sàkk pexe yu bees ngir fexe tee ndaw yi dugg gaal yi dem bitim réew gouvernement bi yéeni kaay bi ne président de la république sàkku na ci ñoom ñu baral ndimbal li ci askan wi loru ci mbënn mi Dakar Presse ne mbënn ma ca Touba moom xalif général des mourides jëlal na ko boppam le xalif prend les choses en main la yéeni kaay bi wax yégal ñu ne Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñaar téeméeri million la génnee ngir ñu dimbale askan wa loru ca mbënn ma réew mi quotidien di yeggee ñu boobaleb xibaar tuddee loola plan orsegu xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke lañu fekk ci xët gu njëkku la quotidien journal bu Madiambal Diagne bi nenu xalif baa ngay woote ndimbal ngir ñu wallu ña loru ca mbënd ma yéeni kaay bi ne ñetteelu nit sax ñàkk na ba kanam démb ca Touba yéenekaay booba it xamal ñu ne Serigne Mountakha Mbacké génnee na ñaar téeméeri million porte parole am di Serigne Bass Abdou Khadre nag la mu wax ministre de l'assainissement mooy liggéey yi moom jot na sëkk ngeen tàmbali ko c'est le moment ou jamais d'engager des travaux liggéey yi Macky Sall waxoon ne danañu ko amal Touba jëm ci programme de lutte contre les inondations yor bi moom lay laaj ana fu ñeen fukki milliards ak juróom yenu ko jagleeloon jaar fii ak ñuy am tontu li Bougane moom ma ngay yekk ketame Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak Aminata Touré ca Vox Populi njiital gëm sa bopp lu mu leen waxut ca booba lépp journal daf ko fàtte Dakar Times it xëy ci Bougane mi doon janook taskatu xibaar yi démb yéegal ñu ne ñetti plainte dana ko déposé tey ca parquet financier plainte yooyu yéeni kaay bi ne mi ngi soxal scandale ONAS Azer ak ñeenti téeméeri milliards ak juróom fukk yenu lépp ca eurobond Bougane ca booba lépp journal jëm ci wàllu jubal jubbanti ma ngay sàkku ca Aminata Touré mu indi ay leeral ci rapportu IGE bi ñu ne épinglé na ko ci na mu yore woon conseil économique social et environnemental Ousmane Sonko moom la ko Bougane wax mooy yow ragal nga moom Ousmane Sonko direct news a ngi laaj gannaaw dafa inéligible maanaam mënta bokk ci élection ana kan mooy jiite liste Pastef Tribune ne Bougane kay dafa menacé Sonko Diomaye woo opposition bi ngir ñu liggéey ba am majorité ca assemblée nationale imposer leen cohabitation booba it la Bougane di woote ca Les Échos journal booba yégal ñu ne parti politique yeeg coalition yépp fi mu ne jóg nañu jëm ci wàccaayu élection législative yéenekaay booba yégal ñu ne ATEL di alliance pour la transparence des élections mi dajale parti opposition yu bari tey jii dana daje waxtu woowa l'info naan ñu barki démb moom coalition Diomaye président yëngu na yéenekaay bi ne ñaar téeméeri nit ak juróom-benn fukk ak ñaar lañu génnee ca groupe WhatsApp ba loola tax ca booba lépp yéenekaay Charles Émile Abdou Ciss dal ci kaw Aïda Mbodj ma génnee ñooña ci groupe WhatsApp ba yéenekaay bi gis ne loola mu def nag la muy tekki mooy coalition Diomaye président mi gagné woon élection présidentielle bi tas na journal bi ne bañ génnee ca boobaleb élection ba léegi sax boobaleb coalition ci jafe-jafe la ne ak i coow Walf Quotidien mi naan waaye kenn ëpput jafe-jafe APR ak Benno Bokk Yaakaar yi yéenekaay bi ne gaayaa ngay ëmb seeni bagage di dem la débandade journal ba ne ñu baree ngay bàyyi boobaleb parti ak boobaleb coalition sàq seen yoonu bopp ñu des ak APR mi ñu Les Échos di yëgal ne kenn ku bokkoon ca ña doon yor seen sécurité maanaam seen kaaraange teg nañu ko loxo
Jérôme Bandiaky yéenekaay bi ne njortu nañu ne takk na ci mbiram Didier Badji ak Fulbert Sambou waaye itam mbiram nervi nguurug Macky Sall loola yëpp tax nag ñu teg ko loxo. Libération ne li tax ñu tee ko mooy nécessité d'enquête yéenekaay bi ne këram lañu ko fekk jàpp ko mi ngi ci garde à vue moom Jérôme Bandiaky yéenekaay bi ne ñu ngi ko gënoon a xam ci sniper mu fësoon lool ci nguurug président Macky Sall. Mor Ndiaye ma ñu dàqoon ci jamonoy Macky Sall te ko dàqoon du kenn ku dul Ismaïla Madior Fall journal bi ne indiwaat nañu ko moo jiite waat ONRAC laas ne Mor Ndiaye kay jël na revanche am bu baax a baax ci Ismaïla Madior Fall. Souleymane Teliko it jël na revanche am ci Macky Sall ndax dellusiwaat na Dakar Presse nañu président Bassirou Diomaye Faye ko rétablir démb ca conseil des ministres. Magistrat bi fi jiite woon UMS te ñu mujjoon ko muté ca Tambacounda yéenekaay bi ne moo jiite tey CFJ di centre de formation judiciaire wuutu fa Mademba Gueye. Juge Malick Lamotte ma nekkoon ONRAC yéenekaay bi ne yëkkati nañ ko tegaat fa Mor Ndiaye ma fa ne woon. Point actu moom mi ngi ci reddition des comptes beeg ni mu nar a doxee boobaleb yéenekaay yéegal ñu ne pôle judiciaire beeg OFNAC ñooy doxal boobaleb traque parquet financier bi nag yéenekaay bi ne mooy maître des poursuites maanaam mooy xool ka muy topp mooy it ki mën a topp OFNAC organe d'enquête képp lay doon. Amadou Hott mi bëgg a doon président bat yéenekaay boobaa ngay wax ci moom ne nu taxawaayam baax na mi ngi en pole position journal booba ne nu profilu Amadou Hott di technocrate bu xarañ financier yu baree bari doyloo nanu ko te itam am nanu kóolute ca moom jamono jooja lanu réew mi quotidien di xamal ne Gambie toog na ay weer fayul facture courant am loola tax mu ameel Senelec fukki milliards ci sunuy koppar ñu taxaw foofa ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.